sa digganteeg mbër yi Pape Sarr ak làmb wala Pape Sarr ak mbëru Pikine yi ak tey ni Pikine ni ñu ko jàppee tey bu ñu xoolee Papa Diop Boston moo fi yoroon Pikine mbooloo écurie Père Fallaye Balde ba bul faale juddu fi tey ay écurie juddu biir Pikine tey Pikine ni fi écurie yi bare est-ce que 100% Pikine bi ñu ngi koy dund. bu baax. ci nan. ñu ngi koy dund bu baax a baax a baax a baax waaw su ci garde rapproché bi génnee rek. garde rapproché ba. garde rapproché bu Balla Gaye bi. Balla Gaye dafa am garde rapproché Pikine. kan la. ban mbër a fi retraité gum boo si génnee Tyson koo xamante ne fee lay nekk si coin Baboy mooy garde. waaw Baboy moo fi nekk moo retraité ak Tyson. Baboy laa wax waxuma Tyson mooy garde rapproché Balla Gaye. loolu nu mu mën a nekk. ah mooy garde rapproché am su Balla Gaye toogee ci fauteuil ci suuf lay sukk day mel ni sëriñ ak taalibeem. mais sa digganteeg Balla Beye déggoon nañ fi ba ci yoon Pape Sarr ak Balla Beye seen en face ba màgg tey mujjee police am na ñoo xam ne nee nañ bu ñu ko déggee da leen di bett. non day bett ñu bëri Baboy loolu day bett ñu bëri parce que damaa sonn ci moom dam ko taxaw ci lu ne. ci ban façon. man sama morom musuma dóor ba génneel indil ma ay cicatrices ci làmbam laa ko amee. lambu Balla Beye. waaw làmbam ak Yékini bi muy wër ndomb Yékini hôpital laa fanaan combat am ak Bombardier Maniang Soumaré laa fanaan. Stade Maniang Soumaré bu Thiès. combat am ak Gris Bordeaux fii laa rangale ay kaar sama benn ndijaay maa ko mag mais ndijaay la ci man daf ci def sok tànk bi dam géejaa la fi àndal 7500 la ko may. ñu woo ma ne ma Baboy ñëw na fi pour delloo la njukkal ma dem seeti Pathé Baldé Kaolack su ko neexee dam koy wax bu ko naqaree dam koy wax dam ko defal man dama taxaw ci commissaire bi mu taxaw biir police ma taxaw ne ko dam laa defal lu la sa ndey defalul lu la sa baay defalul man Pape Sarr man maa ko wax. ba pare dafa doon dane commissaire bi man maa ne ko mbëru 2500 man dama juum keroog bi ma journaliste bi di introsé mbëru fukki dërëm laa ko wax. ah mais dafa yow 2500 lay kaas tey Pape nga ne fukki dërëm. fukki dërëm. billaahi wal kitaabi ko ndax lan mbëru fukki dërëm. mbëru fukki dërëm la. ndax lan. mooy li des si dundam promoteur dootu ko jox lii la yelloo garder ay nit. mais Pape Sarr fan nga gisee Balla Gaye xaatimal Baboy pour mu doon garde rapproché wala nga ne Baboy fii la nekk garde rapproché Balla Beye papa. procès yi nu ñuy def ak moom lu muy dund ak Balla Gaye dama ko faane nii mu récupéré Baboy nii ba di ko sécurité kenn dootu ko laal Balla Gaye kenn dootu ko laal de parce que sécurité bu wóor la yor. mais nag Pape boo nee Balla Beye sécurité Balla Gaye la Sénégalais yi koy déglu xanaa wala ñii sama mbokk yi ne diaspora bi na leen jaaxal. ma koy nuyuwaale. moom waaw Balla Gaye maa ngi lay nuyuwaale bu baax di la jégalu nag waaw bu baax a baax waaw di la jégalu mais nga yokkal sa waay salaire de salaire bi nga koy fay dafa ndaw Baboy yokkal ko salaire am. dañu gis bulletin salaire bi wala. non mu xamalal moo indi loolu. na ñëw taxawu booy yi daal mu bàyyi muy def man am na benn magam mais erreur la benn magam bu ñuy wax Tafa Sow da ko topp 40 000 ba 60 millions. muy magam boo xam ne ni ku ma joxoon cër la mais keroog dafa def erreur. magu Balla Beye. Baboy Tafa Sow. defee erreur may dox. mu ne ma boo moytul sa bopp ma topp ko ba ci marché seng bi mais après dama dem ci yoon fi ma Baboy yóbbu woon comme maag Baboy attee guñ ko kon deretam magam bu mbokkal ndey ak baay waruma dogaale di am lu muy wax ak man kooku noonu yàlla dafa def sama benn xarit bu mu dëkkal foofu. dekkatul kër Baboy de mu ngi fa la ñu héberger. Pape Tafa Sow magu Balla Beye dañ ko héberger. Nekkatu fa nekkatul kër Baboy dafa joteeg magam rakam na bu mu juumati dafa juum parce que bi ma ñëwee affaire boobu am damaa demaat ànd ak samay nit ñi ma àndaloon ak samay mbokk ñu dem ci yoon parce que xam na ni man ak Baboy affaire baa ngi ci procureur atteeguñ ko. kon waroo ma dogaale di am looy wax man te bi may taxaw ak Baboy police tegoo fa sa tànk. après histoire bi la dab na la moytu sa bopp. histoire bi si laa ko toppee man maa ko topp ba ñuy ba ñuy jot marché seng bi ñuy delloonte ay kàddu ma bëggoon rek nit damay bëgg rek man nit xoos ma rek fii laa dëkk comme man maa leen fi gën a dëkk du ma ko ñuy xokkatal
du ma bokk ma ak ñi ñooñ di xokkatal may wax ni xool leen yéen nag nit ñi laa wax aduna Pikine xool leen ñi wër tey guddi ñu toll nii mbër yi boo ci compté 4 personnes kese ñooy dem oxygène bi fii wala mairie bi fii uuti fa extrait amul kenn koo xamante ne tey ku fi topp mbëri koo xamante ne su heure soo waree ut quarante da nga koy uutee Bambilor wala Réfène wala fu ne ñun fii lañ koy uutee. ci ñuy topp mbëri. dama ne la soo xoolee 4 personnes guddi yi ñu toll nii 4 personnes mooy mbëri écurie yëpp nag laa la wax amul kenn koo xam ne mooy mbër buy fay ko 100 millions ak 300 millions laa si yemale ñooñu nag su xam nga ñoom laay conseillé mbër yi ñuy jàpp seen dëkkandoo yi jàpp seen mag ñi respecté leen man ñu respecté ma même bu nekkee benn coono sax sonn naa ko si ñoom yaa ngi may dégg est-ce que waaye ay mbër di la téye di la yóbbu police baabooy yaa ngi may dégg sax billaahi wal kitaabi tant que leerul man du ma ko bàyyi damaa bëgg mu leer de parce que man moo tax muy leer ah man Lamine Samba daf maa setal ba mu set wicc. ban Lamine Samba. Lamine Samba numéro 2 bu Naa TV yaa ngi may dégg sax man damay nekk nit koo xamante ne buy benn dof sax bu gisee baabooy di entraîné ak la dëgër doo ñëw di ko wax surtout si télé adduna bi yëpp di la seetaan loolu yéen a maanaam man naa taxaw naan ay baabooy day entraîné ak la dëgër suy entraîné ak la dëgër lu sama yoon. kon yow déclaration boobu. entraîné ak la dëgër mënul indil la dëgër dara parce que la dëgër da koo daan dégg nga mënul indil Balla Gaye dara parce que Balla Gaye da koo daan. dégg nga man de en tout cas jig naa ko de combat yi ma ko toppul yëpp ci suuf lañ ko teg man Pape Sarr combat yi ma toppul baaboo yëpp dañ ko dóor ci suuf. combat boo topp Balla Gaye dafa am ndam combat boo ko toppul mu ñàkk. toppul dañ ko ba pare humilier ko duma ko dañ koo humilier duma ko dañ koo duma surtout Khadim Ndiaye moo tax Khadim Ndiaye fu ma ko gis naa ko 20 000 wala 30 000 am combat boobu moo ma gënal sama aduna. combat Balla Gaye numéro 2 Khadim Ndiaye. mais Pape sa digganteeg Balla Gaye ba tey mu jaral la boo gisee Khadim Ndiaye fàttaliku xeex ba ñu xeexoon ñoom ñaar nga 20 000 ko wala nga 30 000 ko loolu lan la. damaa jéggalu Modou Lo jéggalu Balla Gaye jéggalu bépp mbër boo xamante ne rek mus naa taxaw ci site wax la loo xamante ne déranger na la wala déranger supporter ma jéggalu la sëf baabooy barke Seydina Mohamed. mais Pape tey fi Pikine toll écurie yi dafa bari Boy Niang Ama Baldé mi ngi représenté écurie Papam ba tey Papa Diop Boston bu ñu nee Pikine wax Papa Diop Boston tey Bul Faale amoon na fi Tay Singa am na fi ak yeneen yi ñuy faral di for tey bu ñu nee Ama Baldé ak Boy Niang neexoowuñu Pape Sarr doon Pikine nan la koy dundee wala ñu ne tey Eumeu Sène ak rakkam yi dafa am ñu ciy farfarloo tey Pape Sarr lan la ci mën a leeral askan bi. ah man musuma dégg ni kaa leen atte Ama Baldé Boy Niang wax dëgg yàlla man dégguma ko. Ama Baldé moo àq ji Boy Niang wala Boy Niang moo àq si Ama Baldé man musuma ko dégg de jote de man yëguma ko de lépp Pikine la xam nga slogan boobu lépp Pikine moo fi ne déggoo li ma ni Baboy bu génnee làmmiñam ci Pikine ñun duñu am défaite. est-ce que mën na ko génnee en tant que doomu Pikine. non du doomu Pikine. boo teg loolu. man fu leer laa ko teg fu leer nañ du doomu Pikine. benn xamadi xunaareel dëkk ñaar kër bi muy tiitaroo daaru keroog maa ngi koy dégg mu naan parcelle xaw ma 1800 kër googu noonu na dem buñ ko fa hébergé wul du fa tëdd kër googu jaay nañ ko Ouest Foire la dëkk Baboy bu fi duggee Pikine yàlla may wax autorité Pikine yëpp commencé ci ministre yi fii yeewoo Baboy potu ndaal mënu ko fi dugal Pikine booy soo leen buggee ay nit yu leen utal nit waa lépp Pikine a ngi fi Boy Niang mu ngi fi Ama Baldé ngi fi Eumeu Sène ngi fi ñooñu ñoom ñoo fi nekk yor seen licence ñoom bu ñu génnee Pikine génn mais Baboy ku dul luus mënu ko fi dugal Pikine dañ ko fee bàyyi pour nga xam ne bàyyi nañ ko na demal nga introsé waa kër Faaleen ñoom Amadou Fall ñoom Modou Fall daaru man bu ma gisee bu ma xamee Baboy kër googoo tax ma xam ko tegatu fa tànkam daf maa tooñ de xama tooñ mooy lan nga sosal ma loo xamante ne defuma la ko yaa ngi may dégg est-ce que mu jàppee woon ma benn nit boo xamante ne keroog xama lan moo ma gën a metti ci affaire boobu Baboy daf maa indi police gisoo benn mbokkam bu ko topp man buntu police dafa mel ni stade Demba Diop. mu mel ni stade Demba Diop amul sama benn mbokk bu des ci kër gi fu ne la ma nit woowee pour taxaw ma bugg affaire bi leer man damaa bëgg may wax procureur bi yor suñuy dossier
maa ngi lay ñaan ngir yàlla nga leeral sama diggante ak Baboy parce que su leerul su ma dee man du ma tàlli parce que daf maa tooñ yaa ngi may dégg si daf maa tooñ ba pare deuxièmement su ma paree ci moom ci magam bi laay jubal si magam boobu non ba mu des Pape Cissé. Pape Cissé ancien mbër. waaw Pape Cissé xam nga lan moo tax du ma ko wax dara bëri na ba bàyyi bëre doo ko dégg si dara soo ubbee xolom bi Eumeu Sène nga siy gis. Pape Cissé. jëli ba ko rek mbala ko daanoon jëlee ci lamb. jàmbaar la champion la nit ku baax la xam nga nañu def noonu comme Pape Cissé ni muy def jël booy yu ëmb leen def leen xam nga def leen comme seeni doom jël Eumeu Sène def ko rak yaa ngi may dégg est-ce que su defoon ni Pape Cissé magam kenn ñun xam nga doo fi dégg te benn problème mais boo buggee dégg problème yi am Pikine yëpp Balla Gaye numéro 2 moo ko fi indi. waaw dégg nañu loolu mais Pape tey nga baal ma sax ci kàddu bi wala ñi may seetaan ñi xool visage u Pape Sarr teg ko ki nga xamante ne ni ci kàddu yi ñu baal ma benn waay bu tekkiwul dara Pikine la wala benn vaurien Pape Sarr tey bu ñu waxee ci Pikine bari na seede ci ay lu mu investiroon Pikine làmb tax mu ñàkk ko Pape Sarr lan la investiroon ci Pikine ci moyen boppam ba taxoon tey Pikine naw ko wala mu ñàkk ko à cause de làmb Pikine te tey làmb Pikine fayaatu ko. li xam nga lan moo gën a neex 2STV ubbi 3e Bantamba génn. premier ñu ngi seeti Amadou Kati Diop 2e am na xam nga suñu papa booy bambara la seeti xaw ma Mor Fadam mais maay 3e bi ñu ñëw ma inauguré jardin bii ngay gis nii Pape Gora moo ko fi defar télé bi génn nii doon ñu koy defar ñu daaneel jardin bi maa jël banc yi cité Lobaat defar sama jardin woo 2S dessiné fi Ama Baldé boobu mbappa lay bëre Tafa Naar moo taxaw moom Tafa Naar moo taxaw ne xam nga nañu borom 4x4 yi may jàmm boobu Ama mu ngi taxaw Gilles Balde mu ngi taxaw Alaaji Mbay Gambien yaa ngi may dégg que ma dessiné fi Paate Balde. mbëru kër Falla yaa ngi noonu. waaw Paate tey déggoo dama koy wax bu nekkoon mbër du ma supporter mbër dama koy waxaat tey bu nekkoon mbër du ma foral benn mbër man mooy sama mbër ma dessiné fi suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay muy Aliou Seras. Aliou Seras rakk la. ñoo bokk ndey ak baay bëri na ak Balla Gaye 3 fois sama problème ak Balla Gaye suñu gisee ñu tege ne ay Eumeu Sène la kooku moo taxoon waaw histoire la ba pare jël naa lépp def ci glace mais lii nii ku ko defar am na loo def sa gox yaa ngi may dégg que musuma am mandat d'arrêt musuma agressé musu ñëw gis ma ci violon bi comme romance ñun ne ma sa carte d'identité aw ma carte d'identité ñu dugal ma ci violon bi waxuma la ak di tux dégg nga déggoon sama kanam bi nu mu mel ak sama blessure yi lamb Baboy moo ma ko indil. mais ñu ne Pape Sarr ci ay dibiteurs yi investir moo tax mbër yi doon ko xaar mu yeew pour mu jox leen lekk. bu baax dibiteurs yi Ndiaga Mbaye a ngi nii suñu papa Ndiaga Mbaye fii la dëkkoon ci étage bi suñu papa Ndiaga Mbaye ma koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana waaw peinture kat bi dafa ñëw peinture ba pare dibiteurs bi di dessiner bëgg ko tuddee tur xam nga ma ne non comme xam nga sam maam la baat ak bàyyi ma tuddee ko rek Ndiaga Mbaye di dugg ànd ak Maguette Wade bu télé variété ma ne ko defal ma dibiteurs yi Ndiaga Mbaye marché Sabanel bi suñu papa Fallaye Balde laa ko tuddee garage Mauritanie bi fii garage Mauritanie bi nekk fii jardin bi nekk tey sama dibiteurs yi moo fi nekkoon dégg nga ma doon liggéeyal suma ndijaay bu bokk ak sama yaay ndey ak baay muy mamara bi mu ngi fii di yeewoo ci biir kër gi dégg nga man bi ma juddoo ba tey liggéey laa xam jox suma ndey jox suma baay sama yaay ñaanal ma may taxaw sumay rak dégg nga du ma bànni du ma am na ñoo xamante ne commentaire bi dafa bëri xam nga dafa mandi dafa lii affaire yooyu doonu parce que ci visage bi la ñuy xool waaw mais nag jégal naa leen am na ñoo xam ne ay supporters Balla Gaye lañu ma wax loo xam ne arrangé wul leen yaa ngi may dégg ñu commentaire saaga ma wax ma mais maa ngi leen di jégalu dootuma wax seen mbër dara dégg nga ñii ay supporters Modou Lo lañu comprendre nga est-ce que may wax nag Pikine waay bu ma paree ci lii na Pikine waay yëpp taxaw Bathie Seras day ñëw de. waa ci bàyyigul bëri. déedéet gor pire a ngi noonu du xëy journée te woowu ma te tey am na mbër yu bëri yoo xam ne maa ngi doon sonn ci ñoom maa ngi gis 3 ans ngi nii mënu ma leen teg bët gisuñu ma man jeexalu ma dara xam lan moo tax jeexalu ma dara dama am ay nit yu baax jeexalu ma dara. kon ñi daan xool ci Pape Sarr visage bi ne day mandi day toox day jaay yamba sàcc la tey ci dañoo xool ci visage bu Pape Sarr rek seede ko quoi ñooñ tey lan nga leen di wax.
Pape Sarr Pape Sarr murit la Baye Fall la man Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ma tudd. këram ba fële këram Colobane. waaw. dégg nga moo dend ak église bi. moo dend ak église bi. sam papa yóbbu ma ci Seydou Nourou Tall yóbbu ma ci Thierno Mountaga dégg nga ñun ñooy premier Haalpulaar yoo xamante ne sam papa man rek la tuddee papam sam mag bu jigéen soxna Musli la ko tuddee man si ki topp ci man Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la ay Haalpulaar lañu Fuuta la sam papa jógee Fuuta dégg nga doon kaal sam papa kaala yu xonk mais dafa bëgg Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñun waa Daaru Xuddoos lañu kon kooku noonu du warul tox warul naan warul sàcc warul def erreur mais dama xam nga xol laay waxee ndax soo gisee sama wax yëpp ni ma mel ci Pikine la ak làmb kese ak loo xamante ne lu ma dund ak mbër yi xam nga tey boo dund ak nit